الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما ñu ngi nuyu mbokk Sénégal yëpp rawatina ñi nga xamanteni ñu ngi ci torxa khadriya yaakar kër Cheikh Abou Mamadou Kounti ñu nuyu khalifatul am li tarixatil khadriya di serigne bu Cheikh Sidil Makhtaril Kounti di ñaan yàlla guddal fanam te wëral ay cërëm mu yàgg jiite li nga xamanteni bi moy gamu mamam waaw Cheikh Abou Mamadou Kounti nak soko dé wax danaka mëno génn yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax ki nga xamanteni bi moy Uqba bu Naafi nga xamni moy maamu ahlul Kounti mu ngi gane aduna 620 la gane jamono ca Makka Sofiyatu bintul Abdul Muttalib moko leew indi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam niko ñaanalal sa set bi liñ nan tokantal yonent bi sallallahu alayhi wasallam moko defal sunu maam Uqba bu Naafi mo génne ci loram def ko ci gémmiñu Uqba ni yàlla dina nangu ñaanu Uqba ba adunay tukki Uqba du dund ba adunay tukki mais njëritam bi fi dess di donante ndonali ñom la yàllay nangu seen ñaan nga xol 622 la yonent bi gàddaaye Makka dem Medina Uqba tollu ci ñaari at yonent bi def Medina fukki at 8 juin 632 yonent bi dëddu jamono Uqba am fukki at ak ñaar bi Uqba amé fukki at ak ñaar ginaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëpp xam nañ ni Omar Ousmane Ababakar Sidna Ali fanweeri at lañu dundaat ginaaw yonent dañ ko seddo Ababakar mo tok ñaari at Sidna Omar mo tok fukki at Sidna Ousmane tok fukki at ak ñaar Sidna Ali tok juróom benni at muy fanweeri at yamok suñu mam Uqba tollu ci 42 ans di ñeen fukki at ak ñaar Maawiya ibnu Abu Sufyan mo jël khilafa ga ndax Ouseynok Asan bi Abdourahman doomi Marjam jame Seydina Ali ba yàlla dogal ci jam-jam ya yàlla moom ko ñu nekk ay tuut tànk donte ñoo moom xilaafa gi ki leen ëmboonte taxaw xilaafa gi mooy Maawiya ibnu Abu Sufyan moo bind lettre boole ko juróomi junniy soldaar jox ko sunu maam Uqba muy 662 mu indi l'islam xayrawaan Tunisie kon Kunta moo dugal l'islam fii nga xamante ni bi mooy Afrique loolu moo law ba wàcc Algérie 780 maam Cheikh al Bounama Kounti feeñ jamono ca Algérie ci dëkk bu ñuy wax Axibli tarbi ji sëriñam Cheikh Sidil Makhtaril Kounti mu yabal ko mu ñëw fii nga xamante ni mooy Sénégal ci 1800 sunu maam Cheikh al Bounama def fi 40 ans dundam di 60 ans ndax bi muy ñëw 20 ans la am 1840 mu génn jamono ci la kii woote bis bi di sunu yaakaar yi tey ëllëg di Cheikh Abou Mamadou Kounti ci la feeñ jamono ci 1840 booba ci ginnaaw waajuram ñu duppee ko magu waajuram di Cheikh Abou Mamadou Kounti bi muy am juróom-ñetti at ci la magam Cheikh al Bekaay jël lettre boole ko ndaw yamu ko boole yabal ko mu dem gànnaar ngir ñu dalal ko alxuraan ci naar bu ñuy wax Ahmadou Daw Gaal keroog bi nga xamante ni Cheikh Abou Mamadou Kounti dem na gànnaar da ngay man ni demuloon pour dari alxuraan dafa demoon pour wane ji kiraama ji ko yàlla defal ndax juróom-ñetti at la am waaye keroog bi nga xamante ni bii naar bi bind na baa ni ko baa Cheikh Abou Mamadou Kounti waxul mu yaakaar ne xëy na yàlla dafa téye làmmeñam bi mu demee ba xam ni kii daa bëggul a wax lim koy waxloo mais yàlla téyewul làmmeñam léeg-léeg ni ab sëriñ di def akum ndongam ni ndongo sëriñ bi di def ak ndongo mu ni dina ko def mooy dina ko xaw a xupp tuuti pour li mu bëgg mu man ko wax bi mu yëkkatee loxom ni da koy teg ci Cheikh Abou Mamadou Kounti bi mu ko tegee loxo moom Cheikh Abou Kounti naar bi nee na dafa mel ni fukki ponkal ñoo ko teg loxo jël boppam njett ko ci suuf ba nga xamante ni mu ngi gis li ci juróom-ñaareelu suuf keroog la fexe ba Cheikh Abou Kounti teggi loxom ci la bindaat nag moom lettre ba mu paree yabal ko ni kii noonul koo xamante ni bii moom mën na koo jàngal ndax fi mu jaar ak moom xam na ni kii ak maye ngi ci moom Cheikh Abou Kounti bi mu ñibbisee nag ci lay dugg àll bi
di fa def ay fan magam maam Cheikh al Khalifa di ko wër lu ñu di ko delloosi a Cheikh Mamadul Kunti yi noonu la def nag ba bi muy am ñaar fukki at ak benn ci la dem fële nga xamante ni fa la mooy Ngor mu dugg fa xalwa yàlla wan ko ni xalwa bi mu war a duggi mu ngi ko war a dugg fële ci Gunjur ca Gàmbi ci 21 naam yooyu ci la bàyyi ko foofu nga xam ni mooy Ngor moom Cheikh Amadul Kunti mu dem Gàmbi dugg na fa xalwa junniy guddi waaye xalwa yooyu mu dugg junniy guddi dafa am lu yéeme loo xam ni moo ci xew nee na keroog bi nga xamante ni bii xalwa yaa ngi jeex dafa am ñetti mbir yoo xam ni da ko fa dikkal bi jiitu mooy Gunjur ninki nanka ba fa nekkoon guddik alxamis bi Cheikh Amadul Kunti yi jeexalee xalwaam sukk na ci kanamam fasanteeg moom kóllëre ni ko diirub li nga fi nekk turu yàlla yi ngay dóor saa yu ma génnee dafay mel ni dañ maa lakk waaw ci laa ne nag ki fiy yëngal lii nga xamante ni bii mu ngi may tënk naa fexe ba teg ko bët moo waral tey bi nga tegee sa course ma ne naa fexe sukk ci sa kanam maa ngi fasanteeg yow kóllëre di fas yéene ànd ak yow nee na bi ci desit waajuram di Cheikhal Bunaama Kunti foofu la ko feeñoo wax ko dénkaane bi nga xamante ni mu ngi ko bàyyi ca but la mi ca gànnaar pour mu war koo jëli ndax bokk na ci loo xamante ni da ko yombalal liggéeyam bi nga xamante ni mooy tasaare li fi indi woon waajuram muy tasaare xaadir ak lislaam nee na it ci la ko yàlla wan dëkk bii nga xamante ni bii mooy Njaasaan nga xam ni fii la tëdd tey ci la Cheikh Amadul Kunti yi nag ñibbisee dem gànnaar jëli dénkaane bi mu ñëwee nag ci la takk ànd ak njabootam ñëw dëkk bu ñuy wax Bañ Faal googu la maam Cheikh Amadul Kunti yi def fukki at dëkk yi ngay dégg daafak dëkk yi mu jaar yépp dafay dem dugg fa xalwatu dellu si waat ci ak njabootam bu parewaatee demaat ci beneen dëkk dugg fa xalwa ba xalwa bi mu mujjee dugg mu ngi ko dugg kër Njoba Bint ci kër góor gu ñuy wax Lat Fatim Diop fa la duggee xalwa bi keroog néegu ñax bi mu ko dalal Cheikh Mamadul Kunti yi day zikkar ba néeg bi ak kurus gi mujj ànd ak moom ci turu yàlla bi muy wax nee na bi mu nee tegg kurus gi ci la ko yàlla muril kiir laay li dox ak dëkkam bii nga xamante ni bii mooy Njaasaan wax ko ngëneel yi mu ko fi dencal li mu ko fi dënkal yépp nga xamante ni bii tey ji ku ñëw ci dëkk bi di nga ko gis ci la Cheikh Amadul Kunti yi nag delloo jël njaboot gi ñëw fii nga xamante ni mooy kër Yoro Sadio ci kanamu dëkk ba mu def fa ay xayma tàmbali it liggéeyaat ci kurus gi ba yàlla wan ko pénc mi nga xamante ni bi mooy péncum Njaasaan lépp xewe ci 1883 sëñ bi foofu ban at noonu la ñu tàmbalee di def li nga xam mooy mawlid Cheikh Amadul Kunti yi nee nañ 1883 bi nga xamante ni bii sanc na dëkk bi mawlud bi ko fi njëkk a fekk màggal na ko ndax wàcce na ay alxuraan rey na ay gàtt waxtaanee na yonent bi moog ñi nga xamante ni dongo yi nga xam ne moom la àndaloon. waaw beneen question bi ñu gis tamit ne ñu bari dañuy màggal bis bi yéen mais yéen da ngeen di ngénte lan moo waral lool. waaw ku jur doom ngénte ko nit ku ko ngénte rek daa bokk ak moom loola day wane ni moom moo bokk ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam donte ñëpp bokk ak moom ndax jege goo gis gën a jege day am ndax yonent bi moo jaboote ñëpp képp koo xamante ni bi gëm nga yàlla tey wax baatu seede yi fonk alxuraan na la biir ni yonent bee lañ jaboote mais wax naa la léegi ni la ahlul kunti yi seen maam yonent bee ko leewu defal ko toqantal kon yaakaar naa ni 620 ku ci gane jamono ci kanamu yonent bi bokk ak moom di deretam mu defal la toqantal kenn waru koo ngénte pour yow lii moo waral bi ñëpp àndee di ko gàmmu yi pour mu wane beneen cër bu ko yàlla defal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo waral mu jàpp bis bi nga xamante ni bu dellu see mu def ko na ko saybatal xam di defaroon muy jëloon gàtt lewatal ko tudd yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la ahlul kunti yi di continuer ngir nit ñi root ci loo lépp loo xamante ni bii ay ngeneen waaw ndax maam Cheikh Amadul Kunti bi nga xamante ni bii yàlla wan na ko ak demam te dina guddi suñu borom wax wan ko ak demam woolu na taawam di maam Cheikh al Bekkaay Kunte nga xam ni mooy ki ko wuutu bi mu dëddoo jamono li mu njëkk a dénkaane ak moom mooy
alxuraan digle na ngeen ko jëfe te jëfe sant ko njaboot gi ak taalibe yi lu alxuraan tere na ngeen ko bàyyi te ngeen bàyyiloo ko taalibe yi Cheikh al Becaye mu ni ko kunta mu ni ko taalibe yi na ngeen mën leen santal ñu jaamu yàlla na ngeen sant taalibe yi ñu fexe mokkal alxuraan na ngeen sant taalibe yi ñu fonk seeni waajur na ngeen sant taalibe yi ñu nangoo liggéey ndax Cheikh al Becaye mu ni ko kunta mu ni ko jaamu yàlla dafay tax nit texe boo mokkalee alxuraan da lay garanti waaye da lay ràmm boo fonkee say waajur da ngay raw àdduna raw yawmal xiyaam ga ñu jëm te daanaka point boobu li tax ma di ci taxaw mooy li tumranke tey jii ci jamono parce que sëriñ si nañu delloo nit ñi te xam ne nit mënu koo defar te amul ñaanu waajur nit mënu laa topp di la tarbiyu te doonul ci ndigalil waajuram alali jàmbur kenn du ko foqare ñu ko mën koo jariñ waaw xale yi nañ leen xamalaat valeur yi nga xamante ni moo nekk ci kilifteef looloo waral mu ni waajur bu njëkk ba mag ñi boo ñëwee di leen jox sa bopp li leen njëkk laaj ndax sa ndigalul ñaari waajur ko nga ni déedéet ñun la dellul ndax jombul sa waajur am na kër gu mu yeesaloon boppam fekkoon maamam yeesal fa boppam mu bëggoon ëllëg bu demee nga continuer ko ndax bëggul kóllëre googu dog kon bul weddi sa maam bul weddi sa baay looloo waral Cheikh Amadou Kunti yi ni woon jële nit ci tarixa yóbbu ko ci tarixa nee na amul lu mu yokkal lislaam waaw nee na da ngay fekk ku gëmul yàlla gëmul yonent bi nga fexe mu tuub dugg ci diine keroog la lislaam di décorer keroog la lislaam di yokk waaye doo fekk nit ku ay maamam ak baayam am fu mu jàppoon nga ne ko sànni ko baaxul ñëw jàpp li ma yor nee na da nga koo dogloo kóllëre da nga koo tasloo yaakaar waaw nga xool xale yi tey jii sa waajur wi nga xam ni moo la jur bu tëddee guddi fanaanoowul dépense xelam day lis saxaar fu mu ko mën a jële suba waaye du nelaw bu xëyee jug bu dee ngelaw wala muy xiin moom faalewul loolu na taw ci kawam na ngelaw ci kawam waaye fa mu yaakaar ne bu fa demee teel a am lu mu indil ak njabootam ngir ñu man koo barkeeloo fa lay dëdmal na taw ci kawam na ngelaw ci kawam te la ca gën a daw yaram mooy bu ko dawee ba indi ko bu toogee ca ndékki la lay commencé coono bi bu ko jàppee moom café lay naan wala mu naan meew xale yi lekk mburu yi tàmbalee cëp tëb di dal moom suur na ndax borom kër bu njabootam reggee rek moom regg na borom kër boo gisee ñun la xiif na rek mooy daf fekk ak njabootam tumranke lu ñu lekk papa xiif naa da ngay gis naqar ak xiif jàpp ko mais bu xale yi reggee moom mu xiif regg na mu tette noonu ak njabootam dugal leen école di daw di leen jox ngir yaakaar ni bu ëllëgee xale yi mën koo noppal xale yooyu dem tey ji ba màgg ñii jigéen détourné na leen ñu ànd ak moom ba seeni waajur ñii sëriñ détourné na leen di leen jariñoo xale boobu bala moo dee torox bu dee yow jigéen nga yaa ko détourné ti da nga koo bëgg ci am njaboot kii nga détourné tey ji mu dumooyu waajuram dumooyu na barke te barke lu mu amul du am mujj bu dee yow sëriñ bi mënuloo ko dara ndax caabi ji ubbi doom ba ñu mën a sol ci moom barke waajur a ko yor bu ko dencee kenn mënulaa jariñ mooral mag ñu baax dañ ko laaj ni ko ñaanu waliyu ak ñaanu waajur bu ci ëpp doole mu ni boo amul ñaanu waajur doo gis waliyu ba mu lay ñaanal waaw mu ni bu dee waajur bu jigéen bi nga ganee jamono ba bi ngay dëgër bu la dara dee metti da ngay gis mu tiim la di jooy ndax xale bi mënta wax lu koy metti bu nekkee waajur boo xamante ni bi xëy na ak dalam xaw naa manqué waajur gu góor bu guddi jotee bu xale bi jooy danaan génnal ak moom damay tàngal damay nelaw sa waajuru jigéen boot la génn ak yow ci biti mën naa jummi xalaatul lëndëm waaye mu ngi lay boot di la tette boo tëwee nelaw mu dellu si ñëw sexal la weenam tëdd di la nax ngir nga nelaw moom mu fanaanee xool di la tette di la taxaw noonu am na ci jigéen ñoo xam ne bi ñuy dugg ci sëy ña ñu tombeel ay néegi ñax la ñu yor ñii ay barak la ñu yor ñii ay pajaas la ñu yor ñii lal yi tuddoon sommier nga xam ne moo doon lalu weñ yi biñ ciy tëdd di muñ dañ naan bu sama doom màggee samay rangoñ fer doom jooju màgg tey xale bu ndaw détourné ko ànd ak moom mënumaa def ak sa yaay ji nga xam ne moo la nàmpal nga nàmp meenam yor jikkoom mun la mënumaa def ak moom ànd ak yow gàddaay génn ngeen di reere ginaar sa waajur di reere fonde wala muy reere ci rek meew bala ngaa dee torox ndax kilifa gu baax dafa mës a toog
julli it jot muy tëbëg si am taalibeem bu ko fekk ci ëtt bi mu toog taalibe yi wër ko mu wàcce xar moo xam ne macha allah ñëw ni sëñ bi sa xaru tëbëg see ngi nga ñaanal ma man ko ay ati at sëñ bi xool ko ni ko xar mi di xanaa li nga ko jënde bari na mu ni ko déedéet sëñ bi jëndu mu ko dama ko doon yar mu ni ko foo ko doon yaree mu ni ko sunu kër mu ni ko ana sa ñaari waajur mu ni ko ñu nga ko mu ni ko gis nañ xar mi mu ni ko waaw mu ni ko ndax ñaar la woon mu ni ko déedéet mu ni ko tënkal delloo bu ma ko reyee barke jéggi te li nga ma jox sa bopp moo ma gënal alal muy sa xol ak sa xel ñu ànd may sa jëwriñ ci yoonu yàlla kon war naa bu ëllëgee fu ma tourné yam ci yow fu ma la gisatul taxaw bu ma la gisatul dëpp jëli la ngir lan xol moo gën a foor ci nit ak xel te dem na ko jox waaye kii bu ma ko reyee barke jéggi delloo ko nga jox sa waajur wu góor mu tëbëg see ko te bu déwénee bu yàlla yaatalee wërsëg yi nga def ko ñaar boo ko joxee benn indi ko benn su la ñaanalee ma ñaanal la yàlla nangu ñaan su ko defee barke bi ngay sàkku bi ci des mu ne na ngeen di tuur seen ñaq mooy na ngeen di nangoo liggéey mooy ñeenteel mu ne ko na ngeen di nangoo liggéey ndax liggéey day dindi tuuma te day dundal yaakaar te as gor suy sonn te di yaakaar dina téye ngor waaye nit bu bëggee tedd te nangu la sonn jalgati wala wax lu dul dëgg ci ngay dund bari na lu jaxasoo ci àdduna ñi bëgg a tedd te nangu ñoo liggéey ñoo ko jaxase waaye ñiy tuur seen ñaq duñ ko jaxase ndax soxlawuñu lu ñu moom te nit bu soxlawul lu mu moomul rek day dëgg mais nit bu bëggee jël lu mu moomul xoolu ci dëggoog ñàkk dëggu moom nu mu mën a waxee ba jot ko rek lay wax te fi jamono toll kenn du fa loolu waral mu ne ko santal ma nit ñi jaamu yàlla santal ma nit ñi fexe mokkal alquran bi ci des ñu fonk seen waajur bi ci des ñu nangoo liggéey Cheikh al Becaye mu ni ko kunta mu ni ko yàlla wàccoo naag man bis sàngam dinaa génnaat ay su ma génne àdduna bala nga koo wax na nga fexe ba sama bërëb bii muy néeg bii ma daan yendu muy néegu ñax bi mooy tey jii xabru boobu mu tëdd mu ni ko na nga fexe ba dugal ma fa su ma fa dugalee nga soog a wax bokk yi ak xarit yeeg taalibi xamal leen ni Cheikh Amadou Kunta yi dëgg na jamono Cheikh al Becaye mu ni ko kunta mu ni ko bu leen jël garaati sun borom yi di ma ko takkal bu leen jël garaati yonent bi di ma ko takkal duma yàlla duma yonent li ma am dama koo jaare ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam sama maam di ko liggéey ba yàlla nangul Cheikh al Becaye mu ni ko kunta mu ni ko bu leen dund gu yomb mooy na ngeen wàcc lal yi te sanc der yi li ma am dama wàcc lal yi sanc der yi bu ngeen wàccee lal yi sanc der yi lu ngeen soxla mu fekk si leen barke bi ma fi bàyyi Cheikh al Becaye mu ni ko kunta mu ni ko du ay oto ki tabax jaamu yàlla la ak njub boo duggee bàmmeel mën a nelaw yu neex Cheikh al Becaye mu ni ko kunta mu ni ko looloo waral ma bëgg bi ma sañcee dëkk bi ma ubbi daara sama taalibe du dem tool te wàccul alxuraan ndax doomi jàmbur yi ñuy jox bu ñu xoolee ba naw ñu jox ñu dañoo bëgg li ne ci ñun mu jikko xam-xam ñu def ko ci ñoom waaye nag du jàppe leen ponkal mu am doole te amulum xel doon matériel borom ba mu dele jariñoo ba nga feebar mu delloo la say bokk nga dee ñu naan toolu sëñ bi mu doon béy sëriñ bi ràmm na ko déedéet bu ñu naxante malaaka mawti mu nga seese ci ñeenteelu asam am na garab bu ko tiim xob bu ne turu nit kañ nga war a génne àdduna foo war a génne àdduna noo war a génne àdduna ak ci ban waxtu lay doon xob boobu bis bu waddee bëtam ni ci tegg nee na bisub keroog loolu sukuraat yi ñu wàññi ñeent fukki guddi moo la dese ci jamono nooyi bu génn dootul dugg ndax benn seconde du yokk ci suuf mu roof la feebar ngay ziar sëñ bi subaak ngoon guddeeg bëccëg ngeen di jonjante ba sëñ bi tëdd benn guddi xëy suba ñu ni ko pëkk sëñ bi mu ni bërit ñu ni ko sa taalibe ba génn na àdduna mu ni kañ la ko def ki malaaka mawti dugg àdduna jël taalibeem te yëgu ko dina teeru taalibe ci bàmmeel ci ñaar ñuy xotti suuf di ko fekk ci bàmmeel bi ki mënta xam ki tabbi kañ la tabbi te ñeent fukki guddi mu ngi lay jonj te xamoo ni jeexal na te ñeent fukki guddi baare nañ sa ruu garab gu lay yëkkati amatul ci jamono malaaka mawti day xaar waxtu wi piil ndax du tooñ bu waxtu wi piil yegsee moom mu yegsi tël sa ruu tekkew ci tapi gi ñu départ yóbbu ko
yàlla ni tey alal jama la joxoon su yoo nga soxla woon ma jox la paan ngir nga liggéeyal lislaam dimbali say mbokk dimbali say bokk nga jël alal ji di ko korkoral di ko xeexe nit ñi di ko xeexe lislaam di ko xeexe nit yi lislaam yi dimbali woo say bokk ndax léeg-léeg nga gis ku ni samay mbokk dañ maa noonu man la ñoo yey aw askan boo ci njëkkee tekki te dimbali woo leen boo ci amee noonu yaa ko wutal sa bopp yàlla tëral la nga tëdd mun la caabi jooju sa poos coffre bee ngay gis la nga ca denc mat na milliard keneen a koy ubbi waaye doonatul yow bu mee nga wékk keneen a koy wékki sol waaye doonatul yow la nga doon bàkkoo bu ñu waxee nga ni sama kër gi ñaata million laa ci def yàlla ni la bu ruu gi dogee ñu génne la kër gi dëkk bi nga doon bàkkoo kenn gënumaa dëkk ci dëkk bi yàlla ne la ci àllu dëkk ba lañ lay suuli ndax def naa ci xolu nit ñi xel yi boo génnee àdduna tant que suuluñu la duñu am jàmm nga retourné mu ni bi ma la génnee àdduna amatoo tur néew bi ngay tudd boo tàbbee bàmmeel ñaari malaaka yi laaj duñ la laaj noo tudd ku la laajul noo tudd nu mu lay laaje ana sëriñ diw laaju la noo def ak suñ borom mi la bindoon te moom àjjana waaw te gars yi bu ñu dof fee yeggandoo la de saalu audience bu ñu yeggandoo liñ lay laaj lañ may laaj su ma la fa bëggee ni dinaa la tin waroo ko gëm ñëpp a ngi salle d'attente bi muy ci biir suuf di xaar bu ñu yàlla dekkalee ñooy duggandoo ci saal bi liñ lay laaj lañ may laaj nu ma defoon ak suñ borom ban yonent la yónni woon ci man jan alxuraan laa sukkandiku woon ndax santaane yàlla yi matal naaw lii ñu la koy laaj dama ko laaj ma bëgg ni la man dinaa la gàddul saw laaj waroo koo gëm dëkk bu ñuy yeggandoo te kenn demu ci ca delsi ba mën laa wax la ca ne su la fa nit dee dig dara boo yeboo nga dem ba ko te xam ne daa bëgg encaisser li ne sa poos waaye waxu la li nekk waaw mu ni la nga xool li nga xamante ni doomu aadama da koo fonk mun la muy alal ji bi nga génnee àdduna man yàlla dama koy delloo seen njaboot ni leen séddale leen ko ngeen gërëm ma man yàlla mun leen bu ci topp mu ni sa yaram wi nga xam ne doo bëgg weñ sax dal la bu la nit laalee nga ni ko yaa ngi may xuri nee na buñ la dugalee biir suuf ma jox sax yi ndigal ni leen lekk leen suuf bi te ngeen gërëmee ko man yàlla nga def 60 jours ma jox suuf ndigal ni ko tàmbali leen a lekk yax yi ngeen gërëmee moo ko man yàlla ñu ni ko kon looy yóbbu ci doomu aadama mu ni ruuga ak jëf ja la malaaka bi placé ji ruugi laa koy dekkale ëllëg jëf ji laa koy attee kon nag fi ñuy wàccee suñuy kàddu mooy mag mu baax dafa dem ci bërëb ñu yendoo ko nganale di ko siyaare ba ngoon jot muy tàggatoog ñoom ni leen wax leen li ngeen bëgg ma ñaanal leen ko ci gox bi am mag mu jug ni ko sunu gox bi li mu tumranke mooy ak juboo te ndaw ñu toppatuñu mag ñi ñu bëgg nga ñaanal ñu jàmm ju ànd ak mag ñi la gone yi laxasaayu topp mag ñi mun leen jàmm de xol bu rafet ak jikko koy suuxat waaw ki ñaan fu mu nekk ak jikko ju yàqu jàmm mënu faa yem mënu faa faral mun leen yii may bëgg lim de su ngeen ko jiyaatee ci seen bopp ba mu deñ jàmm mën naa sax ci yéen ñu ni ko yooyu yan la mun leen dëkkandoo bu bon baaxul ci gox xarit bu iñaan baaxul ci gox ànd ngir intérêt baaxul ci gox soppe buy wor baaxul ci gox mun leen nit boo ko bëggee yilif nag yéen kilifa yi nit koo mënta muñ ay ayiba motoo koo yilif mun leen koo bàyyeeg alalam bàyyeeg jikkoom di ngeen def waaye koo dugg ci alalam ak jikkoom dootoo ko yilif mun leen nag kilifa dëgg war naa fexe ba diine du ko jam ngor du ko tilimal du yendu fenn deru gor ñi yàqu ñu ni ko bi ci topp mun leen
te mu moytandiku bool bu fukki nit bokk kenn nit di lekk ñi ci des taxaw di la xool suñ ne la yàlla na reesit war ngaa xam ne yéene wuñ la bool bu ko fukki nit bokkee nañu ko taaj fukk yëpp lekkandoo kenn ku ci ne boo joxee sa morom loxo boo ne ko yàlla na rees mu gëm kon yàlla nañ ko teewe ay déwéni déwén yàlla def gudd fan gu ànd ak wér-gi-yaram seen organes yi yàlla wàcce ci xéewal gu ànd ak jàmm ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp jërëjëf Alpha jërëjëf kontaan nañ Audio Jungle.